Sénéinfo International. Sénéinfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene defal tënkub xibaar tey mercredi di 8 décembre 2021 ñu tàmbale kooku xibaaru biir réew mi. carte électeur yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon defar gannaaw bi ñu amalee lii di révision exceptionnelle bu liste électorale yi fi mu nekk nii pare na. lu ëpp 650 000 ci ay carte électeur dinañ ko tàmbalee séddale bésub tey bii di mercredi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bind woon mën nañ dem jëli seen carte ci commission yi nga xam ne ñu ngi ko installé ci lieu de vote yi. bu fekkee nag ñi nga xam ne dañoo inscrire woon fii ci Dakar wante dañoo bëgg a woote ci yeneen régions yi ñoom nag ñu ngi war a récupérer seen carte ci préfecture département yi nga xam ne foofu la ñu inscrire woon. enquête bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci mbir mu doy waar mu xewoon fële ca stade Rufisque lundi bii ñu génn jot nañ see déglu ay nit yu bëri donte tegaguñu kenn loxo ki nga xam ne sax mooy xale bu góor bi si ñàkkoon bakkanam moom jot nañ koo suul ci cimetière Jokkul ci commune bu Rufisque Ouest. autopsie bi nga xam ne nag amal nañ ko ci kooram nee na daal li ko faat moom mooy hématome crânien ak contusion sur le dos ak it ay blessures muy gaañu-gaañu au niveau de la hanche. ñi nga xam ne nag dañ ci jëlee woon ay gaañu-gaañu te nekkoon hôpital ñoom ñëpp ñibbi nañu seen ay kër ba mu des benn xale boo xam ne mu ngi am 12 ans moom nag ba léegi ñu ngi toppatoo wér-gu-yaramam ci hôpital principal. mbir mu doy waar moomu nag mu ngi xewoon altine bi ñu génn gannaaw bi nga xamee ne ay supporteru Thiawlène ak ay supporteru Ngif bu Ndenku dañ doon xeex ci ab match boo xam ne demi-finalu nawetaan la woon. ñi fi nekkoon ay liggéeykat ci compagnie Air Afrique ba woon te nag nguur gi yoral leen ay koppar lu toll ci 4 milliards fi mu nekk nii mën nañ am yaakaar bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy ministre du tourisme et des transports aériens di Alioune Sarr. nee na président Macky Sall nag moom wax na waa gouvernement bi nañ jël dossier bi jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy agent judiciaire de l'État te ñu lëkkaloo ak ministre des finances wante itam ak ministre de la justice ngir xool nan la ñuy fayee liggéeykat yi bor boobu nga xam ne ameel nañ leen ko. xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek réewu Mali foofu nag lu toll ci 7 casques bleus yoo xam ne dañoo bokk ci mission de l'ONU au Mali muy MINUSMA ñoom lañ fa faat tey jii ci àllarba ji gannaaw bi nga xamee ne seen convoi moo dëgg ab explosif fu ñuy wax Douentza nekk ca Sévaré lu toll ci 3 casques bleus itam am nañ ci ay gaañu-gaañu. ca Guinée Conakry ka nga xam ne nag moo nekk ci boppu nguur ga di colonel Mamadi Doumbouya moom nag dafa tekki ndombal tànku gouverneur banque centrale bu réew ma te di wuyoo ci turu Louane Seni Kaba dogal boobu nag ñu ngi ko jël gannaaw bi nga xamee ne def na fukki at ci boppu banque centrale bu Guinée wante nag dàq bi yemul ci moom kese sax ndax ñaari vice président itam dañ leen dàq. xibaaru bitim réew dañ koy tàmbaleek France foofu nag démb am na ab saoudien boo xam ne dañ ko fa jàppoon ci aéroport Roissy Charles de Gaulle moom nag dañoo njortoon ne dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo faat journaliste saoudien boobu di Jamal Khashoggi bi ñu saytoo ay kayitam nag ci lañ gis ne dañoo juum moom nekkul ki nga xam ne moom lañ doon seet ci loolu lañ ko libéré. ca Allemagne Olaf Scholz nga xam ne moom moo jiite parti social démocrate moom nag lañ fa fal muy chancelier mu remplacé nag Angela Merkel mi nga xam ne jiite na 16 ans dëkk ba pal googu nag mu ngi am gannaaw bi nga xamee ne kii di Olaf Scholz partem moom moo jël première ci élection législative yi nga xam ne ñu ngi ko fa doon amal septembre bii ñu génn. dañ koy jeexalee xibaar sport gayndey Sénégal yu beach soccer di football boobu ñuy def ci plage yi ñoom ñoo remporté trophée bu meilleur sportif 2020-2021 bi nga xam ne association nationale de la presse sportive sénégalaise ñoom ñoo koy joxe. ñoom gayndey beach soccer bi nag dañoo def lu am solo ndax sax ñoom ñoo remporté li nga xam ne moom mooy coupe d'Afrique bu 2021 bi wante itam demoon nañ coupe du monde ba jël fa 4e. lii la ñëw tey ci xibaar rafet seen taw lañ jox di ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Seneinfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Seneinfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Seneinfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.